assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jonganteb alquraanul karim bu ñu dootul fàtte mu amee fii ci ngaabu daaray cheikh ibrahim Khalil Lo xafidahullah altine di yemook ñeenti fan ci mois de mai bi 7 heures ci suba jotee ci la kilifa yu tedd yi ak ci barab bile ngir fas yéene amal jonganteb alquraanul karim jëmale ko ci xale yi nga xamee ne ñoom ñoo wattu alquraanul karim fii ci daaray ngaabu daara cheikh ibrahim Khalil Lo ci atub 2026 bi 8 heures jotee kilifa yu tedd yi door nañu liggéey bu am solo bii nga xam ne moom lañu fas yéene sumb ngir fas yéene saytu xale yi nga xamee ne ñoom ñoo wat alquraanul karim fii ci ngaabu ci atub 2026 bi ñu demee ba 15 heures jàpp 16 heures ci la programme bu am solo bi nga xam ne commencé woon nañ ko daal di yegg ci la ñu daal di nag joxe résultat yu am solo yi nga xamee ne tukkee ne ci boobule programme ba ñu demee nag ba àgg ci ki nga xamee ne moom moo jël pee moo jël raw gàddu gi jàngalekat yépp kontaan nañu xale yi daara itam ànd ak jàngalekat yi ci contentement googu nga xam ne kontaan nañu ko ñi doon saytu xale yi itam kontaan lool ndax njàmbaarte gu am solo gi nga xamee ne xale yi ñu doon saytu seenu mokkal fan la toll wane nañu ko jàngalekat yépp ànd di sant Cheikh Ibrahim Khalil Lo hafidahullah ci taxawaayam bu am solo bi nga xamee ne amee na ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.